man ma jëlon sama décision né dana patti guedj pour dimbali manam askan bi sénégal ñu dem wor waye comme jour la fi ciow yu neen li ciow bu melni gaay di ciow di ciow kon tay événement bi dañ koy reporter d'Afrique ben maramu nu doflo mu waxon nu day xar gi mu bay ba tay di lay fi waji dem mom lum nu def yo mu bay ba nu tak valise mu fomu bus bi ni ni day jambal tu ba dof day sun xeli lay fo Koukandé xam guedj gi dédé ba ñëma nga lolu Koukandé dédé ñëmé wu way